sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey uqa albukaau ala saadatin amwaati tabki al-araati alayhim kassamaawaati uqa albukaau ala saadatin amwaati tabki al-araati alayhim kassamaawaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سلالي إلى الجنات باخ توسعت وكلي وما لسان حام مصصص mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na bu nit faatoo ba ñu sàng ko ba teg ko ci bàmmeel ba jëf ji day randu si bu fekkee jëf ju bon la woon mu buur di xuloog moom naa ko loo fi wut nit ñàkk xarit ya ku ne buur di wone nii laa toll woon ci moom defar leen bàmmeel bi niiw bu dëngalukat baaxul mel na ni da koy taxa texe walla da koy tee texe mu naan jëf ji loo fi wut jëf ji naa ko dencal sa làmmiñ wu rëy wi tey man rekk ki ngay gis bu ñu ko dugalee ñu daldi roofoo maanaam booloo ñu fab suuf ak ndox ak bant teg ci kawam te naan ci yàlla ñu nekk ca biir di mattante siiw na wallaahu a'lam. على الصحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey